laa tuddee sama bopp. alors fi ñuy njëkkee maman mooy dama la gisoon temps ci ginnaaw nga xees maman nga jikki-jikki bàyyi xeesal bi lan moo tax nga bàyyi xeesal. xeesal bi nag dara ba waralu ko parce que li may liggéey am méegoowul ak li may jaay parce que tey jii damay dem jëndi bagage te dafa tàng des fois da ngay dem dugg xorom si jàppalaak yooyu du coup ma ne pourquoi pas ma bàyyi moo looloo yokku tax ma bàyyi xeesal. ma bàyyi xeesal nag tubaarikàlla sénégalais gën ma bëgg ndax nag tubaarikàlla nit ki ci li ngay jaay faaw nga jox ko àqam ak yelleefam nu mu metti soo bëggee dërëm da ngay bàyyi dara ngir dara te damaa bàyyi dara ngir dara. muy xeesal bàyyi naa xeesal ndax géej gi. mais maman xeesal ak géej gi lan moo leen mën a boole ba tax yow nga décidé ne dangay bàyyi xeesal. parce que xeesal temps la xeesal moom temps la te tey man sama liggéey nu muy doxalee nu muy déroulé àndul ak xeesal tey da ngay dem benn dëkk boo xamante ne nii da ngay dugg si xorom si ku ne xam ne xorom àndul ak xeesal nga dugg ci xorom si ñëw wala nga dem foo xam fi ñuy defaree géej dafa metti man ni may utee bagage dafa metti loolu moo tax te duma ko mën te xeesal des fois boo sonnee yenn sonn yi toog jël sa temps di diwu doo ko mën moo tax ma bàyyi. waaw musuma xeesal parce que bi may bàyyi xeesal dafa am yoo xamante ne dama ko jiital sama yaram di gome sama yaram ba mu commencé maase parce que booy doogee bàyyi xeesal foo jaar produit yu kii faaw waa chimique yi faaw mu génn yaa ngi dégg du coup da ngay dem laajte naka ngay def ba amaat jotaat sa tey normal dama ko topp nag parce que jékku-jékku ma rek bàyyi noonu dama ko topp ba yàlla may ma sama tey bi ma ñàkkoon ma amaat ko. maman lan moo la dugal ci njaayum géej ak yéet parce que gis naa nit ñaa ngi jaay xeesal ñi di jaay ay yére yow nga nekk jigéen nga ni man géej laay jaay lu tax loolu nga choisir géej. waaw li tax ma choisir jaay géej du dara liggéey la métier la comme métier yëpp métier nag doo ko xeeb te man xeeb ma sama métier man métier bu ñëw dama koy liggéey métier bu bon rek laa dul liggéey waaye métier yëpp dama koy liggéey jaay géej nag dara amu ci yéex naa cee dugg sax laay wax. waaw parce que jaay bu noobul la jaay boo xamante ne ku la fekk dalay respecté dalay nawloo te sama jaay géej gi tax na ñëpp bëgg ma moo tax ma ne def fi mu ne nii yéex naa jaay ma am envie jaay géej gi fi mu toll nii bi ma ñëwee ni fekk la nii ak sa client yi ak commande yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy barke sëñ Sall da nga tax ma am envie jaay géej gi dama jaay ko nag wax dëgg yàlla waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax parce que sénégalais bëgg nañ ko waaw ñu ngi ci sant neex dara gënu ko da ngay am stabilité soo pertee sa bopp nga pertal soo amee sa bopp nga amal maanaam li nga ci sonn mais daal da ngay am stabilité bokkul sax. par rapport ak nga liggéeyu jàmbur weer bi dee nga war a mën a xalaat pour liggéey jàmbur bi ci dara amee mu indil la coono moment nga ñëw jël sa yoonu bopp ni yow kese ak say ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyandool muy xale yi la wër. waaw parce que liggéey sa bopp dara dàq ko nee naa la même bu dee gerte caaf sax day koy teg sa buntu kër. di ko saaf soo ko saafee daal di jaay fukki dërëm xam nga gerte gi même bu fekkee dafa yàqu sax sa bopp la yàqal su fekkee tey ji da nga jël gerte caafu jàmbur di ko saaf bu yàqoo da ngay fay borom bokkul moo tax mu neex. tey est-ce que xalaat nga ni milieu bi nii nga nekk nii parce que yow génne naa la ci milieu bi parce que ñee ay peut-être ay noobu lañ def seen bopp yow nga ñëw tuddee sa bopp maman forox. nekk noobul foofu man mi côté man miy jaay géej nobilité amul man gëwuma ko. nit ku nekk ak sa métier nit ku nekk ak li ngay gis sa bopp loolu kase la mais noobul ak maanaam gën-gën mu ngi fa yàlla rek a xam ki gën benn jëmm rek a ñu gën muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kenn gënul kenn ñun ñëpp ay jaam lañ barki Serigne Fall. c'est que xam nga jigéen ñi des fois nag bu ñu leen di wax loolu mooy peut-être complexé nañ pour jaay li ngay jaay parce que yow tey li ngay jaay ni da nga ko valoriser am na ñoo xam ne dañuy am ci marché bi yor table kese di ko jaay mais da nga ko valoriser di ko paqueté def sa ay boutique parce que instant yi macha allah yaakaar naa yaa ngi Parcelles nekkatoo Kër Massar. maa ngi Parcelles Kër Massar ba tey maa ngi fa. boutique bi nee naa leen première boutique doo ko bàyyi. lu mu metti par Kër Massar ba tey mu ngi marché samay rak laa fa teg ñu fa nekk di liggéey mais maa ngi Parcelles comme sama clients yi ëpp dañoo nekk Parcelles ak côté bi du coup loolu moo tax fii damay jaabante Parcelles ak Kër Massar. communication bi jàll na boutique bi nekk Parcelles. waaw parce que presque ñëpp xam nañ ko man nag comme xale li ñu xewal léegi di inauguré comme tey dama gis ci commentaire ñu ne ma. waaw li tax inauguré wu ma ko du dara man dama gëm ni loolu folklore la te man j'aime pas trop loo xamante ne nii. pour man daal du base xam nga lan mooy base bi publier nga tiktokeuse nga publier nga sa bopp ne yaa ngi Parcelles ku fi bëgg fekk dina la fekk mais kanta peut-être woote
Mumbaay man tollaguma foofu parce que damay doogay commencé te am na lu bëri loo xamante ne mi ngi daaneel nit te nit du ko xam. nit dina commerce di commerce lu yàgg mu jékki-jékki naan sama xaalis ma wala mu jaay ba pare gisu bën xam lan moo ko daaneel foo dafa am liggéey dafa am foo am liggéey boo ko amee loo ko booleel lekk du yàgg mu ngi mel ni tey ngay jaay say orange di ci am bénéfice 1000 francs tey sa bénéfice 1000 francs boobu nga bëgg cee invité ma Samba bëgg cee invité ma Demba bu ñu ñëwee di nga leen jox ñu naan di nga leen jox ñu lekk di nga woo say bongomaan dinañ ñëw léegi yow loolu la la apporter pour man apporter lu ma dara man parce que man li may jaay baax na nit ñi xam nañ ko soo ne fii laa nekk pour man ku bëgg jënd dina la fekk si man tolloo ko ma foofu franchement ñu koy def nag moom ŋàññu ma leen de parce que ku ci nekk ak sa gis-gis waaw mais ku ci nekk ak sa gis-gis ba pare peut-être xam naa ñi koy def à la base peut-être amuñu visibilité bi xam naa loolu moo leen gën a poussé ñu koy def mais man moom wax dëgg je ne suis pas dans ça man daal liggéey laa xam tey jii parce que damaa bëgg fukk dërëm tëma moo tax lépp lu nga xamante ne day xaw a laal ay foo ak yooyu dama koy jéem a daw parce que dama nekk ci yoon te taxawaguma bu baax dëgëruguma daal bis bu ma yàlla dogalee ba ma gën a dëgër ba taxaw waaw maa ngi sant yàlla man ba ma liggéeyulee sax dama doon sant yàlla tey laa gën a mën a sant yàlla parce que yeewu rek dara mittiw la rek jar na sant yàlla gudd fan ak wér gu yaram rek dañ naa sant yàlla surtout bu la yàlla dénkee dara tey jii nga ciy suturlu di ci yor sa njaboot loolu sant yàlla bu gën a mag gën koo foor. ndax mën nañu xam dëkk yi nga xamante ni tey yow foofu ngay dem di fa wute sa bagage. waaw man damay dem Guinée Bissau damay dem Ziguinchor damay dem Diaoubé damay dem Joal damay dem Djifir damay dem Niodior damay dem dëkk yu bari damay dem Jama damay dem Mauritanie. comment faire pour commande yi ñëw fii Sénégal. commande yi ñëw Sénégal man maay dem jëlee li sama bopp ay bagage man kenn du ma yóbbanteel. su ma yóbbante su ma demee ba toog quantité bi ma soxla xawul bëri tombeek produit yi ma yor jeex damay commandé woote foofu parce que am naa fa ay correspondant su ma wootee foofu ne leen temps ak temps laa bëgg ñu tegal ma ci oto bi mais su fekkee bagage bi dafa tombé noog mu jeex man maay demal sama bopp def 2 ou 4 jours ñibbisi. ma gis nañu géej gi des fois day gaaw a yàqu mais dama gis que ni boutique bi instant bi yow lépp da nga ko jël paqueté ko mosoo ci am benn problème. géej bi mosuma ko jaay mu yàqu du sax saxee. ak ni nga ko paqueté nii. parce que paquetage emballage conservation la. d'accord. paquet dañ koy jaay nu mu cher dama koy jënd parce que bëgguma mu am benn problème client bi même bu ma la ko jaayee nga yóbbu ko GP bu ko neexee mën na koo téye 2 semaines wala 15 jours am na ñoo xam dama leen di jaay Amérique lañ nekk dañuy bëgg da koy teg ci conteneur bi am na sama benn client boo xamante ne Khadifa la tudd moom buy jënd day jënd extra day jël par 10 da nga koy emballé dugal ko ci conteneur bi day def 40 jours heure bu excès ci moom day gën a bees musul saxee du yàqu du def dara. xam nga géej gi des fois day tooy boo koy soog a jënd nii. booba xam nga lan la qualité bi moo baax géej dafa am na géej yoo xamante ne baaxul parce que loo gis am na qualité dëkk boo dem da nga ci am expérience te qualité ak quantité boo ko ciimee da nga koy xam même boo ko xamul da ngay xam ne lii quantité la lii qualité la lu mu metti jëndal qualité bi moo gën nga jël quantité bi bénéfice bu bëri jarul xëcc te nit ki doo ko jaay ba mu egsi ba sotti ay géejam mu ne la géej bi ma jaay kat nangam ak nangam da ngay dem jënd géeju bër bu bees bu dijj bu baax bu am gerees. mais prix yi fan la toll. parce que sànq maa ngi la dégg nga ni géej gi dafa manqué surtout maa géeju koŋ bu jeexee nga ni sa fit bi day dem. géeju bër bu jeexee sama fit bi day dem parce que période nawet la ñu nekk léegi nag nawet bi bu jotee. géej du am loolu ñëpp xam nañ ko bu nawet jotee jën du am géej du am géeju bër bu dul nawet dara kilo bi 8000 lay jar instant mu ci 9000. parce que nawet bi moo tax mais novembre la saison bi di ubbi bu saison bi ubbee day fekk mu tane nawet bi jeex affaire yi saison géej gi ubbi. muy noonu. tey ku bëggoon a liggéey ak mama maanaam ubbi moom it boutique wala mu bëgg a jaay géej gi naka lay def ba mën a liggéey ak yow. su ma woowee man awma sens interdit man jaayuma lu bon du ma nëbbu man li may jaay parce que li may jaay booy jaay lu baax dangay wane yow li ngay jaay soxoruma iñaanuma soo bëggee liggéey ne ma mama man dama bëgg liggéey dama bëgg dugg ci sa business parce que Serigne Saliou Mbacké ma wan la yoon bi ndax man dañ maa wan yoon bi ba ma egsi fii. Sénégalais yu bari nag duñ ko nangu mais man dama koy def parce que ku ci nekk sa wërsëg ngay lekk kenn lekkul wërsëgu jaam ku lekk wërsëgu jàmbur fot lu ma war a lekk dama koy lekk doomu aadama munu ci ñaari dërëm yàlla sunu borom benn yàlla rek a fi am yàlla nekkul sama kër nekkul kër keneen sama kër kasa la nekk nekkul kër kenn amul baay amul doom amul kenn yàlla ñëpp la fi nekkal du dëgg tey jii boo ñëwee ne ma damaa bëgg liggéey dama bëgg dugg ci sa business lii ak lii laa bëgg def comment faire dinaa la wax defal lii man lii laay jaayee soo ko jaayaatee li nga ci am lii ak lii
soo bëggee. mais d'habitude dañ ci gis ñoo xam ne da nga leen demander dama bëgg liggéey ak yow mais dama gis duñu nungoo woon yow dañuy bëgg ñoom jaay la yow nga dem jaay jiwaat mais est-ce que tey ki ngay jaay mu dem jaay jiwaat moom dina ci mën a gis boppam à 100%. ah waaw boo gëmee yàlla tey jii bu ñëwee parce que man damay jaay man su ma demee Guinée Bissau damay chargé oto boo xamante ne pour revendeur yi la parce que damay placer ci marché yi su bagage yi ñëwee damay woo commerçant yi am naa géej su ma amee géej dama leen di placer ñoom ñu jaay suñu jaayee dañuy tàmm jour temps damay ñëw jël ci sama xaalis loolu dama koy def. mais loolu c'est sûr. bien sûr. nga jël sa xaalis jox ko nit ku mu dem pour mu dem liggéey ji am ba day am caution. damay dem jëndi bagage bi su ma ñëwee damay jël géej bi placer ko ci marché bi maanaam damay jël commerçant ne la am naa tant de kilos nga ne ma tant de kilos laa soxla ma ne la vendredi dinaa ñëw jël ci sama xaalis noonu laay liggéey.